ci yoon boo xam ne du mooy bi ko France buggal. xam nga suñ ñàkk am gouvernement yu taxaw yëpp gouvernement bu taxaw rek manifeste na daanu du ñoom français yi ñoo ñu fexeel loolu parce que Sénégal bu amee taxawaay bi mu war a taxaw rek mooy ilif sous région bi yëpp ni mu koy rifee ci diine dina ko fi rifee ci politique. France bëggut Sénégal am loolu moo tax complication yëpp France moo koy créé rek sant ko ay nit ñëw mbël fekk waxuñ dara seen bopp la ñuy gaañ. moo tax yal nañu yàlla musal ci xayu France. kuy coloniser nit France moo ci gën a bon ndax du bëgg nga dem du bëgg nga doyal du bëgg nga dem du bëgg nga yëkkatiku du bëgg nga am dara. Baye daana wax ne tubaab moo lay jàngal te du bëgg nga xam na français moo lay jàngal te du bëgg nga xam te mooy dëgg fi mu ne wax nañu te mais bëgguñ ñu dem comme état bëgguñ ñu dem comme gouvernement bëgguñ ñu dem ak suñu tànk yu dëgër jëm ci kanam waxtu wu nekk rek ñu ngi créé yoo xam ne bu xewee rek mbalala coow manifester tëgg ay tout ça là yooyu yëpp du ñoom vraiment dañuy exécuter lañu xamul mais c'est la France parce que buggul ñu taxaw buggul ñu am gouvernement bu dëgër vous voyez buggul ñu yëngatu ak suñu tànk ci kaw lu dëgër jëm ci avenir bi nga xam ne moom la yàlla préparé Sénégal te incha allah dina ci àgg ci ndimbalu yàlla ci mbaaxu yàlla ci mbaaxu wàllu yu tedd yi nga xam ne waxtu ñu ngi nekk ñu ngi daje ngir yàlla di ñaan ngir yàlla di sikkar di tudd yàlla loolu yàlla du ko neenal